bismillahi rahmaani rahim mbokk mi dafa laaj firim waxi sunu borom jii di rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah wa iqaami salaah wa itaa'i zakaa yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar. loolu daa am lu ko jiitu mooy allahu nuuru samaawaati wal ard ak laa yëpp fii buyuutin adina allahu an turfa. laa yëpp allahu nuuru samaawaat sunu borom dafa tudd ak leer gu leer nañ misaal mu leer mu yaatu ne leer googu nag ci lay gindee ña ko soob ci ay jaamam yahdillahu li nuurihi man yashaa. ba mu ne nag fii buyuutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asaal ne nag leer googu day jollee ci ay néeg yu bari ci mu fassiroon dañ koy firee ay jàkk boolem barab yi nga xam ne dañ koy jàkk di fa jullee di fa tudd yàlla. kon daa bëgg wax leer googu day jollee ci ay néeg yoo xam ne yàlla digal ñu tabax ko te teral ko maanaam def ko muy ab jaamukaay fii buyuutin adina allahu an turfa wa yudkara fiihaa ismuhu di fa tudd tur yàlla di fa julli farata yi di fa tudd tur yàlla yusabbihu lahu fiihaa bilguduwi wal asaal. yusabbihu nag day firi sàbbal waaye ñu bari ci mu fassir na dañ koy firee foofu julli farata yi julli suba yi ak julli ngoone guddi la ci jublu. nga xam ne kon bu ne ci ay néeg yooyu nga xam ne ci la leer boobu di jolle néeg yooyu di jàkka yi yàlla digal ñu tabax ko mu digle ñu tabax ko màggal ko di fa tudde aw turam maanaam ñu ko fay jaamoo rek mboolem xeeti jaamu yàlla yépp da cay dugg di fa jooxe julli farata yi ci suba yeeg ci ngoon yi. lam sese nag mooy rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah. sàbbal googu ak jaamu yàlla googu ñu def ci jàkka yooyu ay góor ñoo koy def ñoo xam ne dañuy jiital seen diine ak yàlla ci seen àdduna. nga xam ne commerce ak jaay du leen du tax lu wan ginnaaw julli ca waxtu wa wala bay'un an dikrillah foofu ñu bari dañ koy firee julli ca waxtu wa. nga xam ne kon ay góor lañu doon ñoo xam ne bu ñu nekkee ca marché ba di yaxantu di jaay ak jënd loolu ñuy def nag ci seen mbirum àdduna muy jaay gaal jënd ga du leen yàqal dara ci joox farata ca waxtu wa. moo tax mu tegal ci iqaami salaa wa itaa'i zakaa. loolu daal du tax ñu bàyyi julli farata baa sax ñu yeexe ko baa sax ñu yeexe génne azaka wa itaa'i zakaa. ñoom daal dañuy xam ne la nekk fa yàlla moo gën te moo ëpp njariñ fuuf li ñu jëngatoo ci alali àdduna. boo defee nag du leen gàllankoor benn yoon ci seen diine mooy jox seen farata ak teel a génn seen azaka bu waree. moo tax ñuy nettali na Abdullahi ibn Omar dafa mas romb ci marché Madina ba rek daal di gis nit ñi bu waxtu julli jotee ñu noddu rek ñu daal di tëj seen boutique ya daal di dugg ci jàkka ji di julli bàyyiwuñ fa sax ku leen gardeel seen boutique yi. ñu ne ñii de la yàlla waxal daal ne rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah. ñu mel nii la ci yàlla jublu. loolu nag jafe gu mu jafe nga xam ne moom jiital sa diine ji sa àdduna ak léeg-léeg marché bi na muy neexe jafe gu loolu jafe mooy
li nga yëngatu mu bañ laa yàqal julli farata ci waxtu wa ak jaamu yàlla na mu waree. moo tax suñu borom ne ko ñoom dañu koy def ngir rek ragal bis bu metti boobee di bis penc ba. yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alqulubu wal absaar. dañu ragal daal dañ koy def ngir ragal bis boobee rek bis penc. loolu nag jafe gi mu jafe nga xam ne ñu bari duñ ko sàmmanteeg moom moo tax ñuy faral di wax sax yenn ci téere yi di wax naan zakar moom bari na yomb na lool waaye rajul moo néew lool bariwut ndax lii jafe gu mu jafe. am na beneen xadis boo xam ne Asmaaw bintu Yazid moo ko nettali moo ne yonent bi daa waxoon ne bu ëllëgee yàlla bu dajalee ñu njëkk ñaak ñu mujj ñu bis penc day am ku woote ca kaw kàddu gu xumb boo xam ne mbindeef yépp dañ koy dégg. mu ne tey jii de mbooloo mi teew ñëpp danañ xam kan moo gën a yey yàlla teral ko tey. sa yaalamu ahlul jamhi man awla bil karam. daane ana ñi nga xam ne ba nekkee ci àdduna seenub liggéey seenub commerce ba lañ doon liggéeyee daawut gàllankoor seenub julli ci waxtu wa. maanaam masa liggéey ba waxtu julli jotut liggéey ba du nekk ci liggéey ba bàyyi julli ga waaye dañu naan ñëkk liggéey ba dem julli ji. ana ñooñu dañaa li yaqumi alladina laa tulihim tijaaratu wala bayun an dikrillah. bu ko defee nga gis leen ñu jub ñooñu yàlla bëgg leen a teral waaye rek day fekk ñu néew lañ fekk loolu ñu mu ko jaral dañoo bëriwut. borom nag door a àtte mbindeef yëpp door leen a xisaab xam ne ñee moom dañ cey génn. moo tax mu teg ci li yajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadli. borom nag jëf ju rafet jooju ñu jëfoon lool jëf jooju nga xam ne daa rafet lool te mu jafe lool ñu daa ko jëf yàlla da leen koy nangul fay leen ko ba noppi nag dollil leen du yem ci fay leen loolu ñu jafe rek waaye da leen cay dollil ci ak mbaaxam wa yaziduhum min fadli. ci am ñu ne da leen dollil ay tiyaaba min yaziduhum min fadli ay tiyaaba la ci jublu. am ñu koy firee ne suñu borom da leen defal teraanga ba ñooñu dañ daa seqal ak xaritoonte ci àdduna maanaam daal yàlla da leen defal ñu mën a tinu sax ñu daan seqal ak xaritoo baa ñu leen daan defal xéewal baa ñu leen daan defal teraanga ci àdduna yàlla da leen defal ñu mën a tinuwaat ñooñu ñu jublu ci wa yaziduhum min fadli.